jërë ngeen jëf mbokk internet yi gannaaw nag ni lañ leen ko waxee ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di waajur bu jigéen ci Cheikh mi nga xamante ni moo daal di ñàkk ba kanam waaye aussi mu doon communiquer ak moom ci lépp li nga xamante ni mu ngi koy dugg ba bi mu mbir mi amee moom aussi moom lañ daal di woo yaay booy ñu ngi lay nuyu di la jaale waaye aussi di la masaw ci tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci sa kaw. maa ngi leen di sant maa ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang yi di sant Cheikhul Khadim sama yaakaar tey ak ëllëg te xam ne sunu borom moo ma ko joxoon moo ko soxlawaat jëlaat na ko léegi mettiwu ma ndax kulli nafsin saa'iqatul mawti bakkan bu ñam dund di nga ñam dee mais fi mu jaar rek moo ma metti fi mu jaar foofu mu doon wax ak yow ci voyage bi ndax moom Cheikh waxoon na la koo xamante ne musul nangu yoonu suuf musu ko nangu suy entraîné ji sax su ma ne koo Cheikh foo jëm mu ne ma géej ma ne ko ay Cheikh mbaa doo gis gaal dugg ci mu waatal ma ci Serigne Saliou ndax lu ma wax ci Serigne Saliou rek xamal ne dëgg la mu ne ma Serigne Saliou xam na ne boo tëddee nelawal sama xel du ma mës a may ndax xam naa ne man kese la ak yow aw ma leneen du ma dugg ci gaal di la indil problème du ma jaar yoonu suuf benn xaritam bu tudd Bamba bu nekk fii su ma toogaan añ dama leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw añ ndax man ak Cheikh doo nga fi nekk papaam day xëy liggéeyi yàlla def ma gëj a gis Bamba ma togg añ ceebu ginaar daal ne Cheikh bala maa yëkk demal woo Bamba ñu ñëw añ mu ne ma Bamba dafa voyage ma ne ko kañ la dem mu ne ma ci gàmmo gi ma ne ko yàlla na ko fa yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram ñu teg ci ñetti fan Cheikh mu ne ma joojo ma ne ko am ndax joojo rek la may wax duma wax yaay joojo ma ne ko am mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu ma ne ko ah Cheikh ndax loolu wóor na mu ne ma Bamba nee na wóor na amul benn problème waxi xale doyu ma ndax sama doom dama ko bëgg ñëpp bëgg seen doom waaye Cheikh day benn ci man damaa suur rakam barki démb boo njaay bu jigéen ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si man de xaw ma la miinante wuñu mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom ma doon laajte renseignement yi nan la moom it mu gën ma yaatalal gën ma laabiral gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom pour ñu tedd rek ter la mu ne ma Bamba pour mu tedd rek teral ma te li mu yéene boppam moom la yéene Cheikh lijjantilal Cheikh mu dem paas bi 220 000 la lijjantil ko mu dem fekki ko bu ko fekkee mu nekk njëriñ ci yow nekk cëriñ ca man. mais Cheikh moom ci ban dëkk la doon. mu ne ma Maroc lay dem moom la ma Bamba wax xaw ma Gana ma ne ko ah est-ce que wóor na mu ne ma wóor na mère lijjantil ko rek paas comme dem naa ci yaayam informé waat lu gën a wóor loolu ma jàpp ne xanaa nit bu dee sa doom dafa nekk si tolof-tolof yéene woo sa doomu jàmbur tamit dem di yokk tolof-tolof ma gëm ne rek kon li ma wax dëgg la ma ñëw am naa ko aw ma ko ndax ku ma gis xam ne yoruma ko ma lijjanti jox sama doom bi ma koy jox tamit waxaat na ko mu ne ma jooju yoon bu leer la moom la ma Bamba wax te Bamba du ma dugal ci nu ko sudul noonu ma ne ko kon alhamdulilah nañ bokk sant yàlla te Cheikh boo demee nga xam la fa yóbbu Cheikh ginnaaw yàlla yow rek laa am Cheikh sa jaamu yàlla gi nga nekkee woon fii waxtu yàlla du la raw respecté doomu aadama Cheikh na nga ko nekkee foo mën a nekk fu heure julli jotee na nga bàyyi loo doon def nga julli mu ne ma jooju li nga ma digal rek laay def bu soobee yàlla ma ŋàbbaat sama tànk demaat ci yaayu Bamba waxati yaayu Bamba dafa laaj ma woon ma ne ma normal na Cheikh sax nee na ma di nga ko jox ba tàggu na ma jox ko bu ci am xel ñaar ma lijjanti jox sama doom altine bële paase. mais ndax bi nga koy jox xamoon nga ndax Cheikh am na visa pour dem. ndax amoon na passeport ak carte d'identité Cheikh fëgg ma samedi ma ne ko Cheikh baal bu ma tëddee rek nga ñëw di ma fontoo di ma fëgg xamal ne damay dem Thiaroye mu ne ma moo na nouvelle bu neex laa la indil ma ne ko ban nouvelle mu ne ma Bamba li ma doon toppatoo sotti na nee na le 10 pile na ma fa fekk le 10 pile na ma fa fekk ma waxati xam nga njureel ma ne ko ah Cheikh wóor na mu ne ma jooju wóor na dalalal sam xel yaayu Bamba wax na la man wax naa la dalalal sam xel te nga ñaanal ma ma ne ko kon kañ ngay dem mu ne ma su ma amoon xaalis bi bu dimanche damay jënd ticket bi mooy Pikine buntu Pikine bis moo ñuy yóbbu ma jox ko 30 000 50 000 pour mu jëndaale valise bu mu def yéreem jëndaale dàll watu
jënd ticket bi moo papaam ñëw woon ma ticket bi ne ma mu ngi nii joojo yokkal ñaan ma ne ko Cheikh foo tollu del wax amin yow rek laa am mais ndax ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu à part laajte bi nga laajte ci ki nga xam ne moom moo fa jiitu ndax jot nga leen a xam ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu sa doom. xaw ma leen te nit buy wax day wax lu mu leer lu ko leer liñ ma wax fii rek ak Bamba li ma wax sama doom rek laa am sukkandiku am njortu bu rafet tamit Cheikh départ fu mu toll dama koy vocal su ma ko vocalee mu tontu ma su ma paree loolu duma doy damay vocal Bamba vocal yaa ngi nii supprimer gu ma ko Bamba woon ne ma mère dinañ ko guider ba mu yëgsi dinaa ko guider ba mu yëgsi fekk ma fii dina yëgsi si jàmm ak salaam su ko defee ma ñaanal Bamba ñaanal Cheikh ñaanal Bamba ñaanal Cheikh ne leen la ngeen fa wuti yal na leen Serigne Touba jox lu raw la ngeen fay wuti ba ngeen ñëw teral ñu soo leen ñu teralul fekku leen ñu fi tamit ngeen teral seen bopp ba doo leen soxla alalu jàmbur doo leen tuguraañ Cheikh dem yegg samedi 4 heures du matin vocal ma su ma yeewoo rek sama vocal laa njëkk a diglu ma diglu Cheikh ne ma joojo yegg naa si jàmm ma teglante ñetti alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin di nga yeggee ci jàmm dafa heure bu ma la woowee ma dégg riiru oto yi rek damay matuwaat comme yegg nga ci jàmm maa ngi sant yàlla Cheikh na nga xam la fa yóbbu na nga yokk sa jaamu yàlla xam ne liggéey moo la fa yóbbu nga respecté ña nga fa fekk ndekete booba Cheikh pare na mardi laa gëj a dégganteeg sama doom te heure bu may vocal yu gàtt la may vocal joojo ma ne ko amoon na 800 mais dañ may laaj 850 000 ma ne ko 850 000 non boo xawee diglu vocal yi après bi mu passé da ngay xam ne am na ku nekk ci ginnaawam ku koy guidé ma ne ko Cheikh 850 000 fan laa koy jëlee man lii su ma ko xamoon damay préparé yoon bi ba pare nga doog a dem mais garaawul comme yàlla def na mu ne ma boo ma joxul tamit dañ may refiler muy ñëwaat te loolu pertement la xoolal li ma daj ba yëg si sacrifice naa yoon bi ba yëg si ma dugg génn ba am 500 000 jox ko papaam mu ànd ak xaritam bi fanaan fii ñu dem envoyé ko le lendemain bi ma jóge Thiaroye ay 5 heures 6 heures timis yëg si jëlati sama téléphone man fu ma mën a dem su ma ñëwee rek damay jël sama téléphone ak sama information doom ma déglu vocal bi mu ne ma vocal naa la ñii nee na naa indi 150 000 la coach bi nangu na ma pardonné na ma le 10 pile bi ma fi waroon a yëg si te yëg si fi samedi kon posé naa rendez-vous mais nee nañ comprendre nañu naa indi waa 150 000 muy 80% yi ma dawaat ci yaayu Bamba waxaat ko mu ne ma nii lañ ma defoon suñu yeggee nag boo ko déggul fii ak 5 jours xamal ne dañoo jël seeni téléphone ndax noonu la ñu defoon Bamba ma matu mu di gis seen coach bi la papaam woo mu ne ko maa ngi dem si kii ba jox ko Bamba mu vocal la ñu ngi ci jàmm kon yow jàppal ne boo déggul sa doom rek xamal ne ñu ngi ci jàmm lii la ma wax ma amaat xel mu dal ñëwaat toog daal di dajale waat 150 000 yónnee waat ko mardi ay 2 heures ñu déggante ma jóge Thiaroye ñëw fekk ma vocalu Cheikh ma vocal ko tontuwuma ma vocal Bamba tontuwuma ma summi sama tëni Thiaroye talu ma sax sangu ma solaat leneen daw si ka ñoom Bamba kaw looy dégg ci Bamba man de vocal naa leen depuis démb ak tey mais tontuwuñu kii bu daal woon tontu sax kii day tontu mu xamal ma ne ma ñu ngi ci jàmm demal nga lekk nga naan nga tëdd nelaw nii nga inquiété noonu laa doon inquiété demal nga sangu ba set nga lekk ba suur nga tëdd nelaw xam naa lekk nañ seen yàpp ba tëdd di nelaw demal nga tëdd nga nelaw ma ñëwaat amaat xel mu dal ma toogati ba yenn heure yi minuit moyen sama téléphone sonné benn nag woo ma ci la mère de Cheikh Touré ma ne ko waaw mu ne ma Cheikh dafa def choc rek ma yuuxu na woy kon dee na sànni téléphone bi sama jëkkër jël ko am na benn gendarme bu nekk ci suuf sama jëkkër daw yóbbu téléphone bi foofu mu làkkanteeg moom nekkati Cheikh décédé na Cheikh dañ ko torturé gis ngeen ko sax waa ci torture boobu ñun yow dañ la annoncé que ne dafa def accident waaw
accident lan la ñu ne ma dafa def accident rek ma wax mais ki ma woo ñag la ma woo Bamba avant loolu sax di am woo naa Bamba ne ma boo déggulee Cheikh bu ñu déggantee rek alhamdulilah ma ne ko kon alhamdulilah man su ma déggulee Cheikh te dégg la rek sant yàlla ma ne ko ana Cheikh mu ne ma mu ngi nii ci ñun maa ngi nii toog ak moom vocal yaa ngi nii supprimé wu ma dara lii la ma Bamba wax ba mu yeggee yaayam ne ma jëli nañ ko ba indi nañ ko mais duñ ko yóbbu direct ci ñoom ndax dañuy bañ mu indaale feebar ndax yoonu suuf bi mu jaar dañ koy loger ci benn hôtel ba defal ko xawma lan test yi waaw su ko defee boo yónnee xaalis boobu la ñuy def yëpp defal ko ci ay kii jaru muy yóbbu ay yére yu bëri ndax ci lañ koy jëndal yére Bamba sax bi ma inquiété ba kii ñetti fan dégguma ko après def na vidéo ba yónnee ma ko seen jardin seen fi ñuy sangoo piscine bi mu ngi ci suuf dimanche ba dimanche la ñuy wàcc sangu ci bu paasee lool suñuy dem feneen di fubali fu sori bis bi mooy taxaw jël leen ñu dem bu ñu ñëwaatee bis bi moo leen wàcce foofu amul doxi sama xel gën a dal ndax ku sañoon sa doom du génn du dem foo xamul bu dul loolu terrain bi ñuy entraînement yi ak logement bi benn la bu ñu génnee rek dañoo dem entraînement fu sori kon loolu day gën a dalal sama xel. mais loolu lépp fa jiitu moo la ko doon wax. ngir dalal sax ak yaayam Bamba mi fa jiitu moo imposé sama doom won ko ne ko ñëwal ñoo bokk teraanga yi ñëwal nga liggéey si moo ko jox numéro yi moo ko guidé ba mu yegg Cheikh xamul génn. mais naka nga xamee ne sa doom jooju daal dinañ ko torturer ba mu daal di ñàkk ba amee kii yi ñu wane envoyé vidéo yi envoyé nañ ma ko ndax bi ma jaaxle bi ma xëyee dama dem ci paa bi ne ko papa seetal ma Cheikh ndax ñetti fan dégguma ko muy démb ci fajo ne ko te gendarme bi envoyé nañ ko vidéo yi paa bi ne ma Cheikh mu ngi ci jàmm mais wax yu sew dañu dem ba def groupe mais wax yu sew dafa am ma ne kon Cheikh dee na ndax wax nañ ma démb dafa chef choc da ngeen may dalal rek mais sama doom dee na fekk 6 heures du matin biñ ma waxee loolu ne ma dafa def choc laa daw ko ñoom Bamba ñoom comme si dara xewul man loolu lañ ma woon ma ñëw fëgg ñu ubbil ma ne Cheikh de lañ ma woo léegi ne dafa def choc mel ni comme si ñoom xamuñu dara loolu lañ teg sama loxo ma daw ñëwaat dama julli fajar rek dawaat ci ñoom fëggaat leen ñu ubbil ma ne leen ba léegi Bamba répondre ñu ne ma déedéet ma ne leen woo leen ma Bamba ñu ne ñoom vocal nañ Bamba mais Bamba tontuwul xamuñu ci Bamba dara ma ne leen loolu mënul nekk wax leen ma li fi mën a nekk sama doom dee na ñu ne ma deewul demal nga dalal sa xel topp ñu ma ba tey ñëwuñu ba tey muy lu ma metti dee bi moo ma metti mu yónnee fi ñu ko tëralee ci table bi mu sol benn caleçon kese mais tuuti la kanam bi dafa changé nit bi dafa am ay dagg-dagg ak put bi lii lañ ma yónnee. ndax da nga koy jox ndax da nga joxe wutoon xaalis bu ñu la liggéey la 850 lañ ma yónnee lañ ma wax ne moom laay joxe sama doom bi muy wax 850 000 bi affaire yi passé laa digluwaat ma xam ne dañ koy guider ma yónnee ko 500 000 jox ko papaam dugg génn ba am 500 000 yoo xam ne moomu ma ko man ma jox ko papaam mu ànd ak xaritam bi fanaan fii ñu dem dugalal ko le lendemain bi laa leen expliqué waat ma jóge caaro yi jëlaat sama portable bi laajaat vocal yi si la ne ma naa ko yónnee waat beneen 150 000 su ko defee man li ma doon lekk li ma indaale woon jeex na benn 10 000 francs moo fi des te bu ma fi fanaanaatee ñoom ñooy fay hôtel beeg yooyu te dañoo war a yóbbu ma ci Bamba fi mu nekk ma vocal Bamba ne mu ne ma maag moom ñoo bokk hôtel bi ak sunu capitaine xanaa kon sama xel gën naa dal maa ngi nii toog ak Cheikh moom loolu la wax lii la ma Bamba wax d'après bi vidéo yi ñëwee ba léegi woowuma bi vocal yaa ngi ni tontuwuma déedéet man jàmm oyu ma yoon mu ngi dox mbiram bu leen ma yàqal bàyyi ma faatu yoon mu ngi liggéey faatu
yóbbuwuma la te bu leen ma tooñ du ma ñàkk ngeen may indil beneen problème man yàlla laa doyloo seex bi ma koy jur kenn fekkuma ci ku dul yàlla toujours muy nekk 2 ans ci man pour man day nàmp ba ni mu toll nii sut ma du ma koy xool damay defee ne liir la ci man kon du ma dem ba yàlla soxla ko ci mani domaine bii seex mënoon na fee nekk ñu xabtal ko mu jam nit ñu yóbbu ko ca kaso bee may va et vient te bu boobaa lay gën a metti jël nañ ruwam ci da doon wuti doxuwul tànk caaxaan defiwul woon lu bon nax nañ ko ba rey nañ ko alhamdulilah yàlla na nekk këruk àjjanay firdawsam te yàlla may ma xolu muñ bu ma koy muñoo di ko ñaanal massa dafa metti ndax seex nekk doom boo xamante ne nii dafa jugoon ngir jàppale bu jullite seex fajar la yeew moo may yee pour ñu julli jàkka ja lay jullee jàkka ji ñi miin nañ ko su ma génnee di dem caaro yi seex jaar na nii ak kurus bi moo ko doon mel jaar na nii jàkka ja lay jëm sol sabadooram seex soo ko gisee bu demul kër ñu jub ñii te football moo ko fay yóbbu ndax ay doomam wala seex mu ngi ci biir néegam jàkka ja xasaayitu Sëriñ Tuubaa rek lay déglu jàkka ja kër ñoom kii wala kër ñoom Bàmba mi mu doyloo woon feneen seex jamu fa yaay ñaanal ma rek ma ne ko seex fa tollu del wax amin na la leer ne bu ma jullee ak bu ma julliwul maa ngi lay ñaan gi yal na la yàlla nangul ñaan gi te topp la yow ak Bàmba ba ngeen am li ngeen di wuti ñëw jëriñ seen bopp même boo leen ñu fi fekkulee ngeen jëriñ seen bopp ba doo leen soxla alalu jàmbur lii laa yéene woon sama doom waaye joxuma ko pour mu dem ñu rey ko dajale wu ma sama xaalis pour seex demal wutali ma man li ma doon dundee ba ma juddoo ba léegi ba dee dese ma du ma jox sama doom pour sacrifice ko du ma jox sama doom pour demal wutali ma alal farfos bañ naa ko ba courant bi gën a tuuti di jar 5 téeméer jënduloo wu ma ko seex papaam ji tegu ko benn stress seex jënduloo wuñ ko courant facture ndox xamul lu muy jar ay xaritam fi la ñuy sangoo fi la ñuy lekkee fi la ñuy naan su ma ko laaj dërëm bi gën a tuuti kon kooku doo ko jox xaalis pour demal nga sacrifice sa bopp indil ma alal dañ ma nax rek yàlla leeral jaamu yàlla am ak respecté doomu aadama yi ndax yaay mënul seede doom mais seex nu mu mën a mel man maa ko xam mais kuy waxal dëgg rek te yàllaay kese tax presque seex buy dox sax du siggi day sëgg mënoo koo woo ba mu tourné seex tey problème bu amoon fii ci mbedd mi seex ñoom mën na ko lu xew fee ma dara xaw ma ko ci nii laa leen rombee ku maandu ku jullite seex tey bu fekkoon sama alal fii wala xaalis bu wadde fii mu soxla naan dara wala dara mu bëgg ko jënd day for xaalis ba dencal ma ko ba mu ñëw mu jox ma doog ma ñaan kon kooku jub rek laa xam ci wóoruma mais lii lañ ma wax ndax doomu aadama booy wax sama ndijoor laay laloo te jullit ak laa loolu leer na ma te taalu bi Sëriñ Tuubaa laay doon ba ma koy fekk kon su may wax damay wax bu ma leer en tout cas li ma may confiance may ko sama doom ci diggante ay waajuram la ak Bàmba mais leneen nag mënu ma ko wax non wóoruma dama am ay kilifa ñu ngi ciy dox mais ci sa ay biir yi wax ndax seex mooy sa taaw mooy sama taaw dafa sëy seex moo ci topp ak ku jigéen ki ma suul daaw jéeg Bàmba dëkkandoom la fii la dëkk non entraîneur bu mag Bàmba la beneen Bàmba la kooku entraîneur bu mag la woon moom yëgu ko sax
moom kese moo àndul lu ma ci xam lañ ma wax si laa sukkandiku kese Gana lañ ma wax loolu lañ ma wax de Maroc daal xaw ma Gana wóoruma de foofu lañ ma wax de ndax loo tegul bët mënoo ko wax waaw doy na waar de vocal yaa ngi nii Bamba ngi nii defuñu ci turam non fii la gis nga ko bi ma ko mujjee vocal gis nga ma vocal bii gis nga bii te tontu yu gàtt lañ may tontu amiin waay yal na ma yàlla teg ci bët waa gis nga nag waa pareegul de pareegul test yi bu paree test yi ñu ngi déggoo mu ngi nii d'accord mais yaay booy ci sa ay biir yi wax nga ne suul nga sa doom bu yàggul dara tey ñu won la ko ne aussi torturé nañ sa benn bu góor bi ba mu ñàkk bakkanam bi nga gisee image yi en tant que yaay ci koo xam ne demoon na ngir daani dooleem ngir ñëw tëral la ban yëg sant yàlla rek yëg-yëg bi yaay di dund yëg ci doom rek yëg-yëg bi yaay di jur si doom rek bu ñàkkee doomam loolu rek laa yëg ci moom ak nangoo dooloo sama borom sama bopp ci yàlla rek ndax juddoowul foofu mais sunu borom woowoon na ko foofu la deewam nekkoon ala kulli alin da koy jëli loolu rek laa ko di ay noonu rek di ngeen ko gis ñëpp ñoo ko gisandoo internet bi ñëpp gis nañ ko